bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bi ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf. bismillah tey ñu ñëw ci benn mala ñu koy wax unku muy mala bu doy waar di mala bu dangereux nag wala doy waaram foo ko natt weesu na ko. lu tax bokk na sax ci ngëneel wala jullit bi bu ko reyee yonent bi mu ne yàlla dana ko maanaam danañ ko bindal tiyaabu mag. am na ngëneel yu bari yi nekk ci rey unku rawatina nag dóorin bu njëkk bi bu demee ci kaaba gi sax mayu ñu rey benn mala ci kaaba gi ba mooy unku juróom-ñaar lañ ci tudd unku ci la bokk. unku moom muy kaaba gi ak foo ko mën a fekk yonent bi daf ni rey ko ndax ngëneel mi ngi ci rawatina dóorin bu njëkk bi yombul nag moom unku nga koy rey te daggul geen bi lu ci ëpp boo koy rey geen bi day dagg te geenam bu daggee dafay saxaat yàlla may na ko loolu. buñ ñëwee ci doy waar gi mu doy waar wala boog ci taarixam mala la boo xam ni boroom xam-xam yi dañoo jàngale ne ci cëru seytaane la bokk ci taalibe iblis yi la bokk dégg nga lu tax mooy keroog ba ñuy sànni yonent yàlla Ibrahim ci safara gi bokkoon na ci ñu doon ëpp safara gi pour mu gën a boy moom unku dégg nga ñenn ñi sax génnee nañ ni looloo waral moom dañ koy bañ ci néegu ñax wala dañ koy bañ ci àll ndax am na géex ba muy géex su génnee safara lay doon bari na tàkk-tàkk yoo xam ni moom moo ko taal ci biir kër yi ci waañ yi wala ci néegu ñax yi wala ci àll yi. doy waaram nag ab poson la maanaam moom tooke la yuutam tooke la waaye saw bi moo gën a bon. lu tax mooy yonent bi ne woon na sallallahu alayhi wa sallam nañuy tëj suñu naanukaay ak suñu bool yi dem ba jamono ñu gis ni nekk unku mboolem fu mu yuut wala mboolem fu mu saw ku fa naan poson la ba Hassan sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko bëggee posone unku lañ jël wowal ko ba mu wow dëbb ko def ko sunguf jox ko jabar ji mu def ko ci li muy lekk looloo ko rey. kon bëri na danger yoo xam ni unku da koy def yàlla bind ko nag muy koo xam ni kuy jege nit ñi la. lu tax mooy ndax moom nooy nit ñi si bu ñuy nelaw da koy dundal maanaam bokk na ci lii tax muy suur nit buy nelaw di nooy ci kaw unku da lay jege ndax ku ñeme xiif la te bu la jegee sa nooy boobu air boobu di génn ci yow moom da koy dundal loolu da koy lekk dafay naan waaye yuutu nit lay naan nit buy nelaw ndox di génn ci gémmiñam unku mën naa ñëw ba tiim ko naan ci ndox mi delluwaat te moom du ko yëg loolu moo waral ku bëgg dëkk ci nit ñi la. lekk yi ak naan yi ñuy teg te duñ ko ëpp yooyu ci yooyu lay gën a ñëw da ciy lekk ñu bari amee nañ biir bi métti ñu bari dee nañ ñu bari sànku nañ loolu moo leen rey loolu moo leen jox seen feebar yi. léegi nag lu waral mu dëkk ci biir nit ñi wala boog mu dëkk ci biir kër yi te ba tey nit ñi amuñ ci pexe mooy ne ñu ci bari xamuñu pexe yi te dàq ko moo gën a yomb dàq lu ne. lu tax mooy ne moom mag ñi dañ ko daan dàqee buy jël doomu buy rek def ko ci sa biir néeg unku du fa taxawaalu wala ñu ko daan teg ci taatu ndaay yi unku du fa taxawaalu soble da koy dàq laaj da koy dàq huile bu dee bi rek nga jël ko fi muy nekk nga fomp ko fa doo du fa taxaw. bëri na ay tegtal yuñ ci indi yuy wane ne yii ak yi soo ko defee unku du taxawaalu foofu. kon yow mi ci bëgg a mucc muy nekk sa biir néeg mala bu doy waar la nag da ngay defar sa néeg ba mu normal boo ko gisee sax yow da nga naan kii nu mu def ba yegg si fii ndax yàlla moo ko bind ci loolu ci suuf fauteuil yi ci biir waañ yi ci ginnaaw seet bi taatu frigo yi ci kaw rideau yi fu ne lay dëkk te yàq rek mooy métier amul benn njëriñ ci suuf si. bu ñëwee ci yi nga xam ne dañ koy lekk lu mel ni jaan da koy rëbb moo tax xollitu nen sax bëgg da koy dàq fi muy nekk boo fa tegee xollitu nen du fa taxawaal lu tax mooy day jàpp ni jaan moo fa nen moo tax day daw ñu bari dañ koy dàqee xollitu nen. lu mel ni kanaara daf koy lekk dégg nga kon am na mala yoo xam ni moom lu mu danger
am na mala yoo xam ni mën nañ koo lekk te du leen wàññi dara waaye bu ñëwee ci nit ki moom léppam poson la kon képp koo xam ne yaa ngi koy gis ca biir kër wala sa biir néeg yaa ngi gis loo xam ni lépp luy jéyee ju bon ci àdduna mën na koo créer sa biir kër gi moo tax yonent bi ne képp ku ko mën a gis na nga ko rey ndax problème yu bëri ci àdduna moom bokk na ci yu koy waral ndax moom day génne yuut dafay saw te yaramam yuutam sawam lépp poson la amul yax nag mala la boo xam ne moom yax nekkul ci moom am na ñeneen yu utiliser pour leneen waaye yooyu ñoom la waaye liñ ciy wax ñun mooy pour wàllum xam-xam nit ki nga xam ni gis na ko na xam ni gis na lu gën a yées nga fexe jëlee ko biir këram te yii ma fi wax ni yomb na méttiwut jafewut ut ko nga fexe dàq ko cuuraay sax da koy dàq cuuraay yii yu ci bari da koy dàq am na sax borom xam-xam yi daan wax ni parfum da koy rey après lañ gis ni parfum du ko rey da koy xëmloo rek ba mu yàgg waaye après day dundaat ndax moom dafa bëgg di jege nit ndax xeetu nit ki waaye yu bari yi nit ki di jëfandikoo moom bëgg ci dara te pourtant dina am maîtrise ci boppam xam yan temps lay génn yan temps lay dugg ba dara du ko lor loolu moo waral yow mi nekk ak moom fexeel boo ko gisee rek nga gaawantu mucc ci moom ndax lor yu bari yi mën a indi lor yu bari yoo xam ne mën na ko indi kon unku dinañ ci gën a yaatal nag waaye lii lañ ne woon nañ ko ci wax pour nit ñi bàyyi ko xel xam danger gi nga xam ne yii yëpp def na ko ci àdduna bi moom unku ak yeneen ak bul fàtte abonné bës koros bu ndaw bi ngir vidéo bi ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf